الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على رسوله وعبده وعلى آله وصحبه ووفده أما بعد mbokk jullit yi yëwan ak mbaaxu société boo xam ne dañ ciy dund ñun en tant que ay jullit ñu am suñu société nekk communauté di dund ensemble yëwan ak société boobu ak mbaaxam dafa bokk ci jubluwaayu diine dafa bokk ci jubluwaay yi diine ñëw di ca jëm di liggéey ngir atteindre ko muy nekk ay objectif ndax ci yëwan ak société boobu la lu baax di bëri la lu baax di yokkee di gën a am doole lu bon di gën a dellu gannaaw moo tax l'islam di teg jullit ñi ci yoon yi nga xam ne bu ñu ci jaaree seenuk nekk ak seen société yi ñu nekk lu baax rek moom moo fay jëm dafay am ak yëwan loolu mu nekk ne bu fekkente ne nit ki seetlu na ko yonente bi alayhi salatu wasallam doon na ko misaal ci ay nit yoo xam ni bu ñu nekkee ci am réew nekk ci dëkk ñenn ñi dañuy góorgóorlu ci lu baax ñenn ñi di def ak nekk ci safaanu lu baax loolu di ko yàq ak di ko néewal doole ni nga xamante ne bi noonu la ñi nekk ci safaanu lu baax di menacer équilibre bi nekk ci société bi ak sécurité bi fi nekk ndax ñu bari li ñuy xool ci sécurité mooy lu physique ki jël paaka fale jam nit ak yu mel noonu mais duñ xool ci dégradation mërsu nit ñi mooy nit ñi jikko yi nga xamante ni aar gim leen di aar police ak gendarmerie aaru leen ko jikko yu baax yi nekk ci nit ñi aar gi muy aar seen nekkin police ak gendarmerie mën a lu leen ko aar waaye am na ñoo xam ne ñoom seen bët ci lu mu tegu mooy li ñuy dund léegi ci matérialisme à l'occidental mooy li ñu jàpp rek mooy police sécurité loi jeex na ak yooyu waaye sécurité dëgg mi ngi nekk ci nit ñi am nekkin boo xam ne ak melokaan boo xam ne dina sàmm seenu nite dina sàmm seen nekk gi nekk ay doomu aadama yu yàlla teral yu yàlla baaxal yoo xam ne mbaax dafa nekk ci ñoom nekkul lu ñu leen di imposer loo xam nit ki danaan su ma jalgatee yoon dal sama kaw déedéet waaye li baax li ci biiram la nekk ndax doomu aadama li koy contrôler ci biiram la war a nekk warta nekk ci bitim ndax noonu la ko yàlla bindee doomu aadama boo demee ba contrôle bi nekkatul ci biiram mais ci biti la nekk coono dina am te melokaan ba mu war a mel ak taxawaay ba mu war a taxawaay du ko taxawee yonent bi alayhi salatu wasallam misaaloon ñooñu noonu nga xam ne ñoo bokk nekk ci société bi mu mel ne ñoo xam ne dañoo yëg ci gaal ñoom ñëpp xajuñu ci kaw ñu ne faaw ñu am ñu nekk ci suuf am ñu nekk ci kaw ñu ne nañ ko sànni bant nañ def tirage biñ defee tirage am ñoo xam ne ñoom ñoo dem ci suuf ñenn ñi nekk ci kaw ñi nekk ci suuf duñu gis ndox mi bu ñu soxlaa ndox dañuy ñaan ñi nekk ci kaw ñu tànqal leen ndox bi jaabante bi bëree ñu ne seen laaj yi ñuy laaj di leen sollicitation bi bëri na nañu bënn gaal gi am accès direct ci ndox mi loolu ñu xalaat dañ jàpp ne seen liberté la seen sañ-sañ la comme na ko nit ñi ñenn ñi di waxee ci yi ñuy def ci société bi ba pare di ko tuddee ay liberté jàpp ne ay liberté individuelle la yoo xam ne seen i sañ-sañ la seen i yelleef la ndax li dangereux léegi ci manipulation bi ñuy manipuler suñu société yi mu ñu koy tuddee ingénierie sociale ci nax bi ñuy nax nit ñi ba yàq leen mooy lépp loo xam ne lu ñaaw la lu bon la lu ñu bëgg a inciter nit ñi ñu def ko dañ koy utal ay tur yu rafet solol ko tuddee ko ay liberté bu ñu bëggee yàq jeunesse bi ne jeunesse branchée jeunesse libérée ak yu mel noonu léegi nit ki bu déggee loolu rek moo yooyu da koy tenté di koy pousse ci ñaawteef yooyu mu koy def ndax turu rafet bi ñu ko tuddee moo ko koy xemmemloo doomu aadama noonu bokk na ci yi ñu koy naxee yonente bi alayhi salatu wasallam ne ñooñu bëgg a bënn gaal gi loolu ñuy def ñoom jàpp nañ ni seen liberté la am nañ ci sañ-sañ ndax dañoo war a ak accès ci ndox mi waaye defin bi itam bu ñu ko xoolulee dinañ lor keneen ndax du ñoom rek ñoom ñoo nekk ci gaal gi mu ne ñi ci kaw bu ñu yëgee bënn googu ñooñu bëgg a bënn gaal gi ñu toog di leen seetaan yàccaaral di leen seetaan ba ñu bënn ko nee na ñoom ñëpp dinañ suux ndax gaal gi day suux day jël ndox daal di suux waaye nee na bu ñu jàppee ci seen loxo ñoom ñëpp ñu mucc loolu kon mooy nekk bi ñu nekk ci société bi fokk ñu góorgóorlu ci bàyyi xel ci li koy baaxal ak di ko yëwanal ba ñun ñëpp ñu mën a mucc ndax yenn xeeti ñaawteef bu tasaaroowee ci société yenn xeeti réer ak cànkute bu tasaaroo ci société ba àgg fenn rek yàlla indi mbugalam ci lu ñu gis ak lu ñu gisul léeg-léeg nag bu àggee fenn fi day dem ba ànd ak mbewte bew lool ba jéggi dayoo ba nit ki naagu waaye jamono bu ñu àggee foofu ci yàqute ak sànkute rek képp ku am xel am xam-xam war nga commencé di tiit ndax li cëpp nit ñi àggee ci excès yooyu ci la mbugalu yàlla subhanahu wa taala di ñëw mu bokk ci yi nga xam ne ñoo gën a am doole am solo ci loo xam ne bu ñu nee dañuy yëwanal société baaxal société ci la ñuy sukkandiku ginnaaw ndimbalu yàlla xam-xam muy xam-xam bu sell di xam-xamu diine boo xam ne dafa set
ñu jàng ko njàngin moo xamante ni mu mucc ayib la, jëluñu ko rax ko ak ay mbir yoo xam ni ay philosophie yu njëkk la yu ñu jël boole ko ci diine yàlla ji, wala yoo xam dañ ko inspiré woo ci yahudi yi ci seen façon yàq gi yàq seen diine. yahudi yi la yàlla da leen jox tawraat, yàlla gënale leen ci ay xeet, yàlla subhanahu wa taala tànn ci ñoom yonent yi jiitu woon lépp ci ñoom lañ bokk, jox leen ay téere, njàng mu bëri nekk ci ñoom, xam-xam bu bëri nekk ci ñoom. ñu jël loolu yépp yàqu ko, transformé ko, jël tawraat bi leen yàlla joxoon tekki ko tekkin bu yàqu ci seen yenn boroomi xam-xam, ba loolu jure leen beneen téere bu ñu tuddee ak talmud boobu nekk tekkin bu lëndëm bu ñu tekki li nga xamante ni moo nekkoon ci tawraat, jël tawraat bi sànni ko fële, yore loolu jël ko jàppee ko téereb yàlla, di jëfandikoo xam-xam bu ñuul boobu, bàyyi njub ak mbaax gi leen yàlla joxoon te mu jóge ci enseignement wu yonent yi. loolu waral ci ñoom merub yàlla tuddee leen almaghduba alayhim, merub yàlla nekk ci ñoom ba tey, yàlla rëbb leen, mere leen. diine bu fi ñëwati rek yahudi yi liggéey lu ñu mën pour yàq ko, pour détruire ko. bi Isa ibn Maryam ñëwee ñu xeex ko seen kéemtalaay kàttan ba jéem koo faagaagal, yàlla rawale ko, yàlla rëccale ko. ñoom ñu jàpp ne rey nañ ko, comme jàpp nañ ne rey na ko li fi des mooy enseignement am, njàngaleem. ñu infiltré wu ko, infiltré enseignement boobu, fexe ba yàqu. commencé ko ci Paul mi nga xamante ni turam dëgg-dëgg Shaul la, mais dafa tuub ne dugg na léegi ci diine christianisme, wane ne moom njàngale ak enseignement wu ki nga xam ne mooy Isa, yonent yàlla Isa lay jàngale, lay tasaare. waaye am lu baree loo xamante ni def na ko ci soppi njàngale yooyu. loolu continuer ba jamono juñ tollu tey, infiltration boobu ay nit dañ koy jàng, ay boroomi xam-xam ñoo xam duñ sax ay jullit dañ koy jàng, di wane ni ñuy def ba détruire yàq pas-pas bi nga xamante ne mooy pas-pas su diine jooju. noonu ñu ko réussir ci diine jooju, noonu lañ ko tamit jéemee ci l'islam. naka jekk loolu moo mës a nekk seen i taxawaay. ay boroomi xel yu rëy lañu yoo xam ne liñ mës a def mooy diine ju fi ñëw ñu jéem a fexe ngir yàqu. buñ dee wax xam-xamu diine, xam-xamu l'islam, xam-xam bu mucc bu set boo xam ne dafa branché wu directement ci prise yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nekkul lu ñu détourné jël ko jaxase ko ak cuub ko ak xeeti xam-xam yooyu nga xam ni ci li gën a yàq pas-pas jullit ñi loolu bokk na ci. dem ba da ngay dégg jullit muy wax ci yàlla, da ngay waaru ci yàlla, kii li muy wax fan la ko jële, fan la ko jële. xam-xam boobu bu fekkente ni mucc na ayib, defar ga ñuy defar suñu société, jubbanti ko, baaxal jikko yi, yar nit ñi, ci xam-xam boobu lay sukkandiku. yàlla mi ngi naan ndax ki xam ak ki xamul yam nañ. yonentu bi alayhi salatu wasalaam doon wax ne suñu borom subhanahu wa taala dina yëkkatee ay nit ci téeréem bi, waaye dina wàccee ay nit tamit ci alquran, selon kenn ku nekk sa taxawaay ak sa rapport ak sa relation ak li nga xamante ne mooy alquran. suñu borom subhanahu wa taala di wax ne moom mooy yëkkati ñi nga xamante ne bi dañoo am xam-xam ak ngëm yàlla. xam-xam bi tax yàlla yëkkati waat leen beneen niveau boo xam ni ginnaaw bi mu leen yëkkatee ci seen ngëm yàlla da leen di yëkkati waat beneen niveau. yëkkati ko googu dafay feeñ ci du rek darajaat ya nekk fa yàlla, mais dafay feeñ ci attitude nit ki ak comportement am ak ni mu mel ak ay taxawaayam. nit bu xam-xam nekkee ci moom, yàlla yëkkati ko ci xam-xam bi, yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. yàlla mi ngi ko doon wax ci jataay bu ñuy toog rek ci yonentu bi alayhi salatu wasalaam, toogin bañ fay toog ak yar bi muy àndal ak bu nit ñëwee nga may ko mu toog, ci la yàlla doon wax ba ne yàlla dina yëkkati ñi nga xam ne ñoo am ci yéen xam-xam, yàlla dina leen yëkkati. yëkkati boobu kon li ci yàlla di junj mooy ñaari yëkkati la. yëkkati ba muy yëkkati nit ki ci darajaat yam koy jox fa moom, ak yëkkatiku bi muy yëkkatiku ci nit ki dafay jël hauteur, nga gis ko, naw ko, wekk ko, gis ne jomb na yenn yu suufe yi du ko def. kon xam-xam bu nekkee ci nit noonu la koy def. yàlla subhanahu wa taala waxoon ne mooy jox xam-xam ko ko soob, waaye nee na ku mu jox xam-xam jox na la yiw ak mbaax moo xamante ni mu rëy la. yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya xayran kathira. li nga xamante ni moom la jullit bi war a jël def ko comme règle am ci buntu xam-xam boobu mooy li yàlla wax ne yow jullit bi sa dund gi ngay dund fii ci ko suuf bul topp lu dul xam-xam, bul topp mbir te amaloo ko xam-xam, bul jël morso bu ñuul takk ko ci say bët, bul gëmm xippil nga xoole, ndax daf ne la wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. bul topp loo xam ne amaloo ko xam-xam, ba pare wax la lan moo war a tax yow jullit waroo topp loo xam ne amaloo ko xam-xam. ndax daf ne yàlla daf la jox ay capacité, jox la ay faculté en tant que doomu aadama yoo xam ne bu ñu lay tuddee nit di def différence, di la wutaleeg xar mi ñu jël takk ko fële di ko jox ngooñ, c'est parce que yàlla dalaa jox xel moo xam ne xar mi amu ko. kon waroo am taxawaayu xar mi, war nga jombale sa bopp am taxawaay mi nga xamante ni moom la xar bi am, nga xam ne da ngay takk buum ci moom jàpp di xëcc muy topp, xamul sax foo jëm, yaa ngi xëcc mu lay topp.
yow doomu aadama bi waroo def loolu, ndax ëllëg yàlla da lay dekkal taxawal la ci kanamam xisaab la te xar mi kenn du ko xisaab. bàyyi ma yi yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne keroog bisu pénc ki nga xam ne moo weddi woon yàlla danaan yaa laytani kuntu turaban aka neexoon mu nekk suuf. lan moo tax muy wax loolu? ndax ñi nga xamante ne bi ñooy bàyyi ma yi yàlla bu leen jëlee lijjanti li nekkoon seen biir ba noppi daf leen di def suuf. bu ko yéefar bi di dem safara gisee danaan aka neexoon moom itam mu mel ne ñoom bàyyi ma yooyu. waaye li jig ñooñu jigu ko, ndax ñooñu ay bàyyi ma lañ, moom nit la, dafa am responsabilité ci kanamu boromam. kon loolu moo tax yow doomu aadama bi yàlla ne la wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, bul topp loo xam ne amaloo ko xam-xam, amaloo ko firnde bu jóge ci sa borom, bu jóge ci yàlla. ndax sa xel mi la yàlla jox, bët yi la yàlla jox, nopp yi la yàlla jox, ëllëg yàlla dina la ko laaj. mu bokkaat ci tamit ba léegi li yàlla wax ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. li ngay def bu dee mënoo koo gëstul sa bopp, demal ci référence ul islam yi nga dellu ci borom xam-xam yi nga xamante ni ñooy nekk intermédiaire sa diggante ak science bi, gëstul la ko ba mu leer, ñu ñëw exposé la ne la lii la ci yàlla wax, nga soog a jëfe loolu. loolu boo ko defee principe incha allah doo réer, te doo neex a réeral. lépp lu ñu la wax nga dem gëstu ji ko, nga gëstu ko, am esprit critique, def opposition, xool ba xam li ñu wax nii ci xam-xamu l'islam bu pur et dur fan la tegu, ndax wér na wala déet. te bañ a jël ay considération personnelle teg ko sa digganteeg dëgg ba mu lay empêcher nga topp dëgg. loolu erreur bu rëy la boo xam ñu bëri dañ koy def. mu bokkaat ci tamit ba léegi li yonent bi alayhi salatu wasallam waxoon ne ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo réere mbir, nee na bu ñu bañee sànku bañ a réer parce que xamuñu, nee na nañ dem laajte, sinon rek nañ def erreur. ndax l'islam làmbatu ak tatone baaxu ci, lépp loo ciy def da nga koy gëstu ba mu leer la nga soog ko def. moo tax kon bu fekkente ni dañuy seetlu xam-xam naka jekk doomu aadama da koy soxla, waaye rawatina si jamono ji ñuy dund. ndax lu àdduna di gën a sori xam-xam di gën di néew, di gën di wàññeeku ci nit ñi. te loolu yonente bi alayhi salatu wasallam moo ko wax ci xadis bu wér nekk saxiixu muslim di xadis abi hurayra mu ne bisu pencu du taxaw mukk lu dul ne yàlla dina fi jële xam-xam, réer ak ñàkk xam di gën a tasaaroo ci nit ñi. mu dem ba ñi ñuy tuddee ay boromi xam-xam boo leen nattee ak ña fi nekkoon ci ñu jiitu ci jamono saxaaba yeeg ñu topp ci saxaaba yi, doyuñu ñooñu sax ay ndonga ci ne daanaka xawal a dégg arab rek, am tuuti loo jàng ci ay xadis, nit ñi daal di lay jàppee oustaz, considérer la borom xam-xam. waaye dëgg-dëgg ndax xam-xam ak dégg diine dëgg mi ngi ci nit ki, nit ñi lijjanteetuñu loolu, ndax daanaka ñu ko mate nekkatuñu fi. loolu moom mooy nattuk suñ jamono ji tey, mooy ne lu bari ci waxkat yi ñuy déglu xam-xam bu tax ñuy wax bu ñor newul ci ñoom, muy dégg diine am fiq ci l'islam nekkul ci ñoom. ndax patience ak muñ ci jàng xam-xam, jël sa dund gépp def ko ci njàng comme ni ko ñu njëkk ñi daan defee, laxasaayu bañ ca tollee jàng ba mate ko ba dégg diine ba am benn niveau bi soog di taxaw di wax, ñu bari si ñun duñ ko def. dañuy brûler état bi, yàkkamte nga laxasaayu nekk cheikh, wala nga bokk ci kër goo xamante ni dañ leen a jàppee ay kilifa ci diine, nga war a wax te fi ngay sukkandiku ba xam-xam bu leer nga wax ko newu fi, tu es obligé nga def ko. xam-xam benn fi xam-xam be newu fi di nga ko def. léegi nag bu ko defee ngay wax nit ñi di déglu li ngay wax, ay junni nit di réere ci yow, ay junni nit di réere ci yow. ndax nit ñi léegi bu ñuy déglu nit ki di wax du ñu nattu li muy wax ci xam-xam, jëmm ji la ñuy xool. loolu lu dangereux la loo xamante ni ku koy def ngir nga réer dina yomb lool. ndax saa bu nit ki nekkee ci ay réer di ci wax, jëmmam ji dafay tax lépp lu mu wax nga jël ko, doo gëstu ndax li muy wax lu wér la wala lu wérul la. léegi nag bu ko defee nit ñi sànkute di gën a tasaaroo ci ñoom. moo tax kon bañ a personnaliser sa diine, bañ ko jël jàpp ne mbiru doomu aadama laay jël topp ko wala yooyu, mais nga def sa principe ne man sama diine ci xam-xam laa koy teg. lépp lu may déglu nit di ma ko wax na ko teg ci xam-xam bu leer ak ku mën a doon. ndax su ma duggee sama bàmmeel yàlla di ma laaj, keneen du ma fa fekk di ma tontul wala mu may lijjantil lenn, man la ak ñaari malaaka ya ma fay fekk di ma laaj. kon lan moo tax ngay nangu léegi nit di la sànq di la réeral fii ci àdduna parce que mooy diw? nit kooku dalaa waroon mënal dara say fa yàlla nga soog koo xëy na topp gu mel noonu wala di ko déglu gu mel noonu. mais nit la yàlla jox ko xel, jox la xel, bu la tanee ci xam-xam itam da lay dimbali rek, waaye bul jël bu mukk laxas ko ci sa baat jox ko mu lay jagat jëme fu ko soob. loolu ku ko def yaa ngi ci danger bu rëy a rëy. kon nañ delloo si waat suñu xel suñu bopp, gën a joxaat xam-xam li nga xamante ne bi moom mooy dayoom. ndax jàkk a jox xam-xam dayoom mooy yàq suñu société bi.
société boo nekk gis ne xam-xam joxuñu ko gëddam, te Sénégal bokk na suñuy particularité joxuñu gëdd xam-xam moo xam ci diine la wala ci àdduna la. sénégalais yi ëpp xam-xam ci Sénégal daanaka nekkatuñ Sénégal, daw nañ ñi ngi à l'étranger, parce que bu ñu fi ñëwee kenn lijjantiwu leen, kenn soxlawu leen, kenn du leen jariñoo. doomu sénégalais ñi ngi partout ci université yi, ñi ay professeur lañ, ñi ay chercheur lañ, ñii lu ne lañ, mais duñ sax teg seen tànk Sénégal, ndax boo fi ñëwee kenn lijjantiwu la, kenn faalewu la. ay waxkat ak borom discours yu neex ak ay politiciens rek la ñuy jël di leen mettre en valeur. réew moo xam ne noonu lañ mel nag, dañuy mettre en valeur wax bàyyi jëf, réew moom pour mu jëm ca kanam dina jafe lool. yëfi yaa ma neex rek moom la sénégalais yi tàmm. yaa ma neex, sa mbubb mi ngay sol rafet na, ni ngay waxee neex na leen, léegi ñu def la star di la partager say wax ak say kii ci réseaux sociaux yi. li ngay wax ñu analyser ko, déglu ko bu baax ndax ci xam-xam la tegu, seen yoon newul ci loolu. neex nga leen diine itam noonu la. da ngay gis léeg-léeg benn jékki-jékki rek ñu ne kenn xew na, lan moo tax mu xew? ay garam boobam yu rafet yu muy sol, ay waxam yu am feeling yu muy waxee, façon bi muy waxee neex na nit ñi, ak yu mel noonu, genre considération yoo xam ne yow da ngay xool ba mu yàgg da ngay yërëm nit ñi, da ngay yërëm nit ñi. léegi bu fekkente ni joxuñu xam-xam dayoom lan la ñuy jural? li ñuy jural mooy suñu mbir lépp dañ ciy tañax-tañaxi di làmbatu, ndax nit ñi duñ yar seen bopp ci ne man sama lépp lu may def principe bi mooy ci xam-xam laa koy teg. léegi boo jiitalul xam-xam ci li ngay def rek yaa ngi làmbatu di tañax-tañaxi, moo xam ci diine la wala ci àdduna la, te làmbatu di tañax-tañaxi wóorul. xam-xam moo la mën a guider, defal la précision ci li ngay def. nga gis nit ki di def li muy def fekk ne lii muy def ni da ko gëstu ba xam ko, teg ko ci lu leer, tatonewul. waaye bu fekkente ni loolu newu fi lan moo fi nekk? tatone ak di làmbatu. afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. mu bokkaat ci tamit ba léegi boo ko seetloo, sos ci diine yàlla ji di sos rek. lu waay jóg ne lii lu baax la, tëdd naa nelaw yàlla wan na ma lii, gis naa lii baax na, lii nangam na, nit ñi ne acca jël leen. bu la nit indilee dara ci diine ne la lii diine yàlla la, lii da lay dugal aljana, gëstu ko, gëstul xool ba xam lii bokk na ci diine ji yàlla joxoon yonent yàlla muhammad alayhi salatu wasalaam. yàllaa ko yónni ci ñun, def ko muy yonent, ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. yow yonent yàlla bi jottali li ma la jox te mu jóge ci sa borom, yàllaa ko digal. aaya la bu ñuy jàng ñu ñëpp mu nekk ci alquran. waaye léeg-léeg man lu ma jaaxal mooy dañuy jàng alquran mel ne dañ ciy dute, te bu nit waxee ñu gëm ko gëmin goo xam ni duñ ci sikki sàkk ci benn xarfu bu muy wax. mais dañuy wax nañu yàlla moo ne lii ba léegi nga gis du daf fi nekk. keroog dafa taxaw ci arafa bisu àjjuma xutba ba julit ñëpp déglu ko, fekk boobu mi ngi tàggatoo ndax mission am jeex na. mu ne ayyuhan naas ala hal ballaghtu, yéen nit ñi ndax jottali naa li ma yàlla joxoon. nit ñi ne ko ballaghta wa addayta, jottali nga te matal nga li la yàlla joxoon. xam nga lan la doon def? da doon jël loxoom bii baaraamam bi bu sell ba di ko joxar bi nit ñi naan allahumma fashhad allahumma fashhad, yow yàlla seedal li nit ñi wax, yow yàlla seedal li nit ñi wax. balaa muy jóge ci taxawaayam boobu yàlla wàcce aaya boo xam ne benn juif bi mu ko déggee ca Madina dafay waaxu ba ñëw ci Omar ne ko am na aaya bu nekk ci seen téere bu doon ci ñun la wàcc, jour bi mu wàcc dañ koy def feet. mu ne ko ban aaya la? mooy aaya bi yàlla di wax ne matal naa seen diine bisu tey bii. wax jooju dara gënu koo leer ci lislaam. yàlla yónni yonentam jox ko diineem mu jàngale diine ji ba laaj nit ñi ndax jox naa leen li ma yàlla joxoon, ñu ne ko waaw. yàlla mi ko yabaloon wàcce aaya alxuraan bu nekk ci alxuraan boo xam ne du sama wax du waxu keneen. yàlla ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, tey matalal naa leen seen diine. nga war a doyloo diine jooju yàlla ne matal naa ko, gërëmal naa leen ko, diine woo leen ko, yonent bi jàngal na leen ko, lépp luñ la joxate nga war koo natt ci loolu. waaye lu ëpp ci ñun dañ fiy bàyyi loolu, lépp luñ ñu jox ci lu ñuy diine woo ci mbiru yàlla wala mbiru islam, di moment wu nit ki rëy na ci say bët, nit ki nangam ne say bët, lu mu la jox nga daal dina acca naa jël. noonu ngay def ba diine jëfe yonent bi jàngale woon bàyyi ko fi, dootoo xam sax lu ci, maanaam dootoo ko sax lijjanti, sa yoon newatu ci yeneen ngay nekk. léegi boo deewee yàlla ne la léegi yonent bi ma yabaloon moom lan moo nekkoon sa taxawaay ak moom, lan nga koy tontu? te ku dugg ci ñun ci bàmmeel, malaaka yi bu ñëwee dinañ la laaj ñetti laaj. sa borom lan mooy sa diine ji nga doon diine woo, ak yonent bi yàlla yabaloon lan nga xam ci mbiram. amul quatrième question, amul 3 questions yooyu lañ lay laaj. waajalal sa bopp fii lan ngay tontu balaa ngay dugg ci bàmmeel. beneen ba ci des mooy bu fekkee joxuñu xam-xam dayoom, wuute bu bari ndax wuute li tax muy bari, li tax di wuute di gën a bari ci biir jullit ñi mooy déglu ku ñu war ta déglu ku ko matewul. saa bu ñu dugalee ci wax ji ak xam-xam koo xam ne il ne maîtrise pas les choses, dëgg déggu ko, xam-xam nekkul ci moom, mooy indi confusion.
ndax lépp lu ñu looy wax day ñu xëpp ci suuf indi confusion yi fi jaxasoo ci bopp nit ñi. ndax am na nit ñoo xam ne lañ ci tel seen diine mooy parparloo du moment où kii di wax jubóowu ma ak moom fam bokkuma fa wax ji leer na wax ji tegu na ci alxuraan tegu na sunna ak lu mu leer du ko jël day ñëw fale enregistré benn vidéo wala mu dem ci benn rajo wala ci benn télé la nga waxoon lépp mu jaxase ko léegi nag coow li na kur kenn du xam fooy féete wuute bu ëpp ci liñ nekk looloo ko indi parparloo waaye bu doon ci xam-xam la ñuy waxe naka jekk comme ni borom xam-xam yi daan def yàlla nañu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul bu ngeen wutee ci dara exposé leen ko ci sama téere bi ak ci njàngale seen yonent bi ba ngeen xam lan ngeen ci war a jëfe ñu def ko ay débat scientifique mu tegu rek ci xam-xam te parparloo bañ cee dugg kon lu bari ci li ñuy wutale insha allahu taala dina deñ ndax dinañ mën a dox ba xam lan mooy tegtal yi ci alxuraan ak ci sunna ñu daldi ciy jàpp jafe loolu waaye loolu nekku fi leneen la ci des mooy néew doole ak jullit ñi ndax bu ñu tàqalikoowee rek néew doole ni ñu baree suñu bari waaye amaluñu benn njariñ réew mi ñu nekk sax ñoo fi ëpp waaye lan la ñu jariñ ñun lañ fi gën a ñàkk a respecté ñi dul ay jullit nekk fi cër bi leen nguur gi jox ak yeneen autorité ak nangam ak organisation bi ñu am ak ni ñuy taxawee seen i mbir ñun sax mënuñu ko ndax lu waay yëkkati keneen ki di ko jéem a yàq lu waay yëkkati keneen di ko jéem a gàllankoor moo tax suñu yëf du am barke bari waaye la boo xam ne amul benn barke quantité bi moo fi nekk mais amul qualité yaruñu suñuy doom ci l'islam bi théorie bi moo fi nekk ak folklore beeg ngumbaay beeg yooyu kese fi nekk jeunesse bi fi nekk nii wallahi buñ delluwaatul ginnaaw ci yar leen ci diine génération bi ci topp duñ nekk ay jullit majeure partie bi ci ñoom duñ nekk ay jullit majeure partie jeunes yi xamuñu l'islam xamuñu dara ci diine ñi ci tane mooy ñiy def bu ñu jullee noddee ñu ñëw dugg nii ci jàkk ji di julli ak yooyu mais majeure ñu ci bari ci ñoom l'islam yi teelu leen ñu ngi ci sàngara si ñuy jaay ci Auchan yi ak ci grande surface yi canettes yi la ñuy topp di naan sàngara guddi ak bëccëg ñu ngi koy naan te doomu ay jullit lañu ci loolu rek lañ nekk seen yitte yépp loolu la parce que yaruñu leen ci l'islam nit ki li nga bay loolu ngay góob mënuñu bëgg naan ay réewu l'islam ak réewu diw réewu nangam te yar beeg njàngaleem diine mi newu fi kenn lijjanteetu ko ay folklore ak dajeeg yooyu rek bu ñu wootee mbooloo mi ñëw bari jeex na mais bari waay mooy lan yàlla bari waay da koo yitteel yàlla mi naan lépp ci nit ñi dañoo sànq lépp ci nit ñi topp ñu dëgg yàlla mi leen sànq xam na ni lépp ci nit ñi topp ñu dëgg bari waay mooy lan defaruñu nit ñi yaruñu leen moo tax loo ci gis néew doole leneen li ci nekkaat mooy suñuy noon yàpp ñu suñuy noon ëpp ñu doole ñu daal di ñàkk li nga xamante ni bi moom mooy am kóolute suñu bopp ba bàyyi suñu diine dem di leen topp ji di leen toppandoo yi nga xamante ni ñoom ñi ngi ci sànkute moom ngay gis julli ci dem di leen toppandoo leneen li ci nekkaat tamit mooy diine yaa ma neex moo fiy nekk ndax xam-xam newu fi ñi ñuy yëkkateeg di leen jox ay cër yépp dañ leen koy jox ay considération yoo xam ne ci lan la tegu man su may juddu tànnalu ma sam bopp fi ma juddu l'islam dafa nekk dina ju maandu buy jox nit ki mérite da koy jox ci loo xam ne da koo mérité mënuma ne sama baay mooy diw kon keneen ku mën a doon ak loo baax ci diine wala nga am l'islam maa la gën loolu mënul nekk l'islam du def yooyu considération yooyu loolu ci yeneen diine yi la waaye du ci l'islam man bu may judd sama baay nekk diw man maa ko tànnal sama bopp ban mérite laa ci am ndogalu yàlla la rek bu yàlla dogal su ma góorgóorluwul ba mbaax mi nekkoon sama baay nekk ci man ki judd ci kërug jaam sax moo ma gën te loolu la yonent bi alayhi salaam jàngale daf ne laa fadla li arabiyin ala ajami wala li ajamiyin ala arabi illa bi taqwa allah nit ñi li ñuy gënante mooy ragal yàlla yàlla ne yéen nit ñi maa leen sàkk def leen ay xeet ak ay kuréel ngeen di xàmmente ka gën a màgg ca yéen gën a baax ca yéen fa man mooy ki gën a ragal yàlla naka la ñu mën a jëlee l'islam def ko ci ay xeet ay kër ay sant ay nangam ku fa juddoo lu mu mën a mel ak nu mu mën a moo gën ñëpp parce que nangam la sant wala di mooy maam di mooy baam loolu ban l'islam la te Sénégal loolu moo fi nekk jàngal l'islam ba ne ragalal yàlla ba ñëpp xam ne ragal nga yàlla sénégalais yi faale wuñ duñ la déglu lan moo tax parce que bokkuloo ci kër diw léegi bu fekkente ne dañ ne dañ bëgg a xam yàlla bëgg a yëngatu ci l'islam foog ñu delloo si waat suñu xel l'islam nekk na fi ay siècle nit ñi da ko dund te ñooñu ñuy wax ak sant yooyu ñuy wax boobu kenn xamagu leen woon kon nañ nangul nit ki mbaaxam bu ñu amee suñuy maam yu fi nekkoon tubaab bi ñëw fi bëgg a yàq l'islam ñu xeex ak ñoom nañ leen nangul seen mbaax njàngale ma ñu nekkoon yore seen i daara di ko def nañu continuer ci liggéey boobu waaye nit ñi bàyyi nañ loolu fàtte ko fàtte mbaax moomu fàtte xam-xam boobu léegi jël mbir mi def ko lan def ko ay considération yoo xam ne kenn xamul lan la héritage boobu fi ñooñu bàyyi sax nit ñi jariñootuñu ko lan la ñuy def sénégalais yi fii est-ce que ñi ngi jàng ñooñu mbind mi ñu fi bàyyi woon di xam li ñooñu doon digle ci lu baax di ko def li ñu doon tere ci lu bon di ko bàyyi kenn lijjantiwu ko
liñ fi nekk mooy di neexal seen i way di ko enregistré ci ay cassette di ko déglu jeex na. ki koy déglu sax nga ne ko kii li muy wax lan la xamu ko naka nga mën a jariñoo ci moom. boo demee ci médecin bi mu bindal la ordonnance jox la ko da ngay dem ci pharmacie ba jënd ko naan garab bi mu faj la waaye doo jël ordonnance bi toog di ko jàng di ko way ordonnance ak jàngal ko taxul nga wér. alxuraanu yàlla ji sax naam dañ koy jàng di ko jaamoo yàlla di ko neexal mais boo ko tekkiwul xam li la ci yàlla wax nga jëfe ko du la jariñ. kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayati wa li yatadakkara ulul albab yal nañ yàlla sàmm yal nañ yàlla loolu defal tawfiq rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar rabbana la tuzig qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab allahumma waffiqna li hudak waj'al amalana fi ridak اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك ورزقك وفضلك اللهم وفقنا للعلم النافع والعمل الصالح اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sippooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam